Cheikh Ahmadou Bamba lam yab du feeñ mukk nag mislul Mustafa ku mel ni ka ñu tànn Muhammadi turam moo di Muhammad sirran moo xam ci lu nëbb la wa jëran ak ci lu feeñ fil baraaya ci mbooleem bindee fii samadi yàlla mi ñëpp jëmale seen aajo madda andil nanu lanaa mu ñeel ñun jullit ñi lislaama diinam ji di diin lislaam wal kufra kéefar gi fi nekkoon it maxaa faree na ko fi ba mu deñ wa bi nasiihati ci laaya biiram li kullin ñeel ñëpp nag laa wax sama xaata benn na ko moom yol ma yaquudu moo tax dana woo mat bi zahir ci lu feeñ nag laa wax wal baatin ak ci lu nëbb man ka nga xamante ni attaawa topp na ko moom njol màkk lillahi ngir jëmm yàlla ji nag fii kulli zaman ci bépp jamono xidmatahu liggéeyal bi ma koy liggéeyal an nii ci man Ahmadu ayib yi nekkoon ci man yëpp azhabat dàq na ko ba mu dem walistixaana ànd ko jub xocc defal na ma ko wa safoon akub sell waxabatte moo ma ko may lii baana leer na naññ nag kaw nu nekk ki nga xamante ni Moustapha kañu tànn ka raïsa dig njiit li kulli man ñel képp ko xamante ni xat fudloo gënalees na ko rawusa ci njiit yi nag laa wax xul waxal yow Ahmadu xaddamaahu ñaari ndëgg mi moom njol makka faw xa nekk na ci kaw kulli raqaba ci kaw bépp doq min hu ci moom lay bàyyeekoo istaxaara ci moom lañ abbee ba tey arxo sang ya kullu man xabat bépp muxjisaat Muhammad daal misaalahu am ndendam lam yaati dikkul mukk fii maama daa ca la woy nag laa wax wa abadante ba faw laa yaati dootul dikkati nag laa wax sabata saxal na dakk nag anna rabbana naka moom yàlla lam yuri di dootu rotal mislan am kéemam loxo ñel ñolante bi fa misloo kon nag ab kéemam lam yari di du rot mukk loxo ñel na ko moom njol makka asiyaadul càng ga loxo ñel na ko ba tey baraa raw ga yow ma ci bés ba nga xamante ni alastu dana laaj ndax duma seen borom wala da safa ak bés bu rag bu mag a mag ba waay huwa ko ma leen wax mooy ki ñu soloo ki wa rasul mooy ndawul yàlla gi wal xalil mooy xaritu yàlla bi wax wal xabib te mooy soppe bi wal imaam te mooy njiit gi ba faw wa dalil te mooy tegtaluwaay ba nag barrahu setal na ko ba mu set wecc albadih yàlla mi aji fent gi min xayri jamal ci dul ak taaw wa sannaxoo ñëwal na ko alxudus moom aji sellaakoon ngir yàlla al xayri kamal ci lu du ak mat waaye kaw nu nabi nekku kañu solooki almuntaha di ku ñu tànn ka muhammadin moo di muhammad xayral wara mooy ngën gi mindeef almuxtaara mooy kañu tànn ki inda samadi ci gi nga xamante moom la ñëpp jëmale seen aajo